salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di jaar bu baax seen mbokkum taalibe Mame Mor Niang tey ñi indil leen signal horizontal yi nag buñ ko waxee mooy signal yi nga xam ni ci suuf si lañ koy bind maanaam ci kaw tali bi lañ koy rëdd tey bii nii ñu leen di xamal ay strisce longitudinali la longitudinali benn bu nekk day am lu muy tekki maanaam bu gudd bi ñu koy wax striscia continua ak discontinua. Continua mooy bi nga xam ni dafa continuer mooy comme tableau bi image bii nii ngeen di gis nii ci digg bi xam ni moo féetee ci digg bi moo la ñuy wax striscia continua xam ne moom dafay continuer. bii nii ngeen di gis noonu ba tey ci digg bi moo la ñuy wax striscia discontinua. Discontinua mooy boo xam ne daa am ay dagg-dagg mooy boo xam ne dafa am dagg-dagg bu ñu leen boole nag day nekk striscia continua et discontinua. yi ngeen di gis yu bëri nag jàngoon nañu ko ba tey bii nii ci suufa suuf xam ni moo ngeen gis ci suuf welcome boobu dañ kaa boole mu am striscia continua et discontinua ñaar yi nga xam ne dañ koo continuer. léegi lan moo leen différencier maanaam benn bu nekk ban message lay jàllale ci kaw tali bi yii moom daanaka lu ma ci ñëwaat mooy stop bi yeeg yooyu yëpp bu leen xoolee jàngoon nañ ko benn bu nekk li muy tekki mais striscia continua bii nii nga xam ne moo nekk ci digg bi boo leen ko gisee ci biir quiz bi da leen xamal ni fii nii mën na leen faa ni double mën na leen faa sorpassare di vieta il sorpasso, vieta anche inversione di marcia wala ngaat fay jàdd. Sorpasso mooy nga double da ko fay tere dafay tere ba tey nga def inversione di marcia maanaam nga def demi tour wala ngaat fay jàdd maanaam yow tere boobu continua bi waroo koo passé maanaam waroo koo jàll moo xam nga jëm gauche moo xam nga jëm droite amoo benn yoon droit wu yoon ngaat koy jéggi daal waroo koo jéggi. fekkee nag am mbëto moom ngay doublé boobaa fekkee di nga ko mën a doublé saa nga laal ligne bi nga passé ligne bi boobaa yoon may na la ngaat koy doublé. léegi ñaar ñëw ci linea discontinua bi moo nekkee nii ci digg bi mooy bi nekk ba tey ci digg écran bi boobu may na la nga doublé may na la nga def demi tour maanaam lépp lu la bee di tere bii nii may na la ko fa sinon duñ ko fa def. léegi nag fekkee bii nii la nga xam ne moom day gën a compliqué maanaam buñ boolee linea continua bi ak linea discontinua bi li ngeen di xool mooy chaque auto ogni auto li muy xool mooy lato destram scusate ma jégalu lato sinistram mooy fi nga xam ni mooy volant bi fi muy dawalee boobu mooy loxo càmmoñam boobu nag ci lay xool tere bi ko féete moom ci côté càmmoñam. fekkee ni linea continua bi moo nekk ci côté am boobaa dañ koy tere mu doublé terewaat ko fa ma def demi tour lépp lu ñu koy tere ci beneen bi dañ ko koy tere. léegi nag kan mooy am droit mooy ki nga xam ni ndeyjooram moom moo féete striscia boobu boobaa kiy jógee beneen côté bi nga xam ne boobaa moom striscia discontinua bi day nekk ci ndeyjooram kooku boobaa mën na doublé def demi tour wala mu jéggi ligne bi kooku mooy am droit. léegi nag damay leen di yóbbu ci benn exemple boo xam ni dina leen wan li mooy wax mooy moo nekk nii ci tableau bi nii ngeen koy gis nii bi mooy ligne continue bi da koy tere maanaam fii doo fi doublé ndax xamoo la moo nekk sa kanam moo tax ñu ko fay tere boo xoolee fii tamit day tere def demi tour mooy tourner lii mooy ligne continue mooy ligne bi nga xam ni daa gudd. léegi bii tamit day tere pour nga jàdd fa à chaque fois daal li mu lay tere mooy nga jéggi ligne bi mais fekkee ne nekkul jéggi ligne bi may na la ko bii ligne continue la. léegi ñaar yi nii damaa bëgg ngeen bàyyi ci xel ndax dama koy andiwaat moo nekk ci ligne yi nii maanaam boo demee ci benn incrocio
nga xam ni daa amaale flèche yi nga xam ni dalay indi carré strada bi. léegi fekkee ni yow da nga war a jubal ci intersection bi ne la strisce continua da nga war a scegliere diggante bi maanaam ba xam da nga war a jubal nga teel a jël digg bi wala da nga war a jàdd sa càmmoñ nga teel a tafu wala càmmoñ wala sa ndeyjoor maanaam fi ngay jël da nga koy teel a scegliere scegliere mooy da nga koy teel a tànn foo koy tànnee ci diggante linea discontinua yi fi ngay tànnee yow yoon bi ngay jël avant ngay àgg ci linea continua bi ndax boo xasee ba dugg ci diggante bi boobaa dañ lay interdit nga changer donte que da ngaa nekk ci digg bi nga war a jàdd ci sa ndeyjoor boobaa dañ la koy tere ndax di nga fekk oto dugg fa boo jéemee dugg rek mën ngeen def accident mais fekkee diggante bii la may nañ la nga fi tànnee mooy diggante linea discontinua bi nga xam ni après doo àgg ci linea continua bi day fekk ngaa di jël yoon bi nga war a tànnee balaa nga àgg ci stop bi. bii nii PL bi li tax maat koy jël ndax ñu bëri dañ ciy def erreur ñu bëri dañ ciy juum ndax bii nii ba tey mi ngi tekki Croce di Sant'Andrea. Croce di Sant'Andrea mooy bu la xoolee defoon naa ko ci bi nga xam ne lañ def pericolo yi jàngaloon nañ ko boobu dalay xamal yaa ngi jub foo xam ni ferroviaire la maanaam yoon boo xam ni train moo fa am. léegi nag buñ ko defee ci suuf mën na tekki ni train bi yoon bi muy jaar amul barrière senza barrière wala semi barrière wala mu am baar yu ndaw yi du coup yow saa yoo ko gisee nii rek da ngaa war a ralentir def ndànk boo la xoolee diggante bi ñu ko fi def dañ fay tere ku fa doubler boo la xoolee moo tax ñaat fay def linea continua bi ak discontinua bi ci côté bi. léegi yow mi nga xam ne yaa gis table bi yow si côté bi mu nekkee boobaa linea continua bi ngay gis boobaa dalay tere ngaat fay doubler mooy noonu ngeen ko gisee noonu ci biir image bi. léegi bii nii laa doon expliquer sànq diggante bi mooy diggante bi nga xam ne may nañ la ko ngaa di teera scegliere nga teel a tànn yoon bi nga xam ni moom ngay jàdd kii nii boo doon xoolee ndeyjoor la doon jëm moo tax day teel a tafu bu ko neexee tamit bu demee foofu ba tey bëgg a jubal ba tey mën na jubal mais du tee tamit da ngay teel a tànn yoon bi nga jël avant ngay àgg ci linea continua bi. yaa ngi gis fii ni daa defal croce diggante bii ni amatoo droit tànnee fi ndax xës nga jubal ba pare amatoo droit tànnee fi comme côté bii mu bëgg a jàdd ndax daa bëggoon a jël ndeyjooram. boo defee nag yaakaar naa lii mooy leçon yi nga xam ni jafewul comme ci strisce yi am na yoo xam ne stop lañ lay bindal wala ñu bindal dara précédent ci suuf mooy comme ni ngeen ko jàngee woon ci tableau yi des fois dañ ko bind suuf yu jaune yi mooy taxi ay taxi ak autobus daanaka wala parcheggio boo xam ne dañ kaa def ñi nga xam ne mooy pour handicap yi. des fois danañ bind ci suuf 50 maanaam dalay consigliare limite bi nga waa daw limite di velocità wala ay dorse artificiali yooyu yëpp daanaka si longitudinali la bokk. naa leçon bi moom yaakaar naa du nekk leçon yoo xam ni day metti bu defee rek ñi nga xam ne moom am nañ Instagram bi buñ bëggee leerul tamit du tee incha allah rabbi leçon yi nga xam ni leerul rek mën nañ ko envoyé incha allah rabbi